Bok julidi ñu ngi sante yalla subhanahu wa ta'ala ñu ngi julli ci ngeen ci mbindef di sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal wa kërëm yu bax yi ak sahabaam yu tedd yi ak kep kuy gor golu ci sunnam ñu ngi ñaan yalla yalla nu ci yalla boole mbokk yi ñu ngi denk sunu bop di len denk funu mana nek ñu takko ragal yalla funu mana nek ñu teunku ci njangale alquran ak sunna ndax ci ñom ñaar rek lañuy amé texe adina ak alakhirah yalla nuko yalla yombalal ginaaw lolu mbokk yi amna mbir yo xamne day seddeli day degeural ciofel gu reuy gu yalla am ci xéetu soppem bi di sunu yone salaw te moy ñun ñoy xéetu yonent bi amna mbir yo xamne day firndel ciofel gu reuy gu yalla am ci ñun waaw lolu mota mu defal ñu jak mo nek occasion bu am solo ngir ñu am ci ngeureumam mom yalla ngir ñu am ngeureumu yalla mu ngor ngir ñu am aljanna bobu nga xamne sakanako ngir ñi mu gëna bëgg ci ay jaama mo defal ñu jak moy occasion bu am solo ngir am lool motax mu defal ñu ay occasion ci bir jak ngir ñu am ay sabab ngir ñu goob ci tiyaba yudul jeex mi ngo ngir ñu goob ci ay pay yu reey lool ngir ñu jëlé ci ay daraja yu kawé lool loolu nak kan moy am loolu moy ku gor golu ci jakk occasion bi mom mi ngi ku ci farlu rek nga am loolu yalla ñepp ay jaamam lañ bokul ak ken day tek ay condition tek ay occasion neñu mi ngo bay ñok suñu bop ku dem nga jëriñu ku demul yow ya xagn sa bop bokk na ci occasion yoyu diñu indil ay tiyaba yudul jeex diñu indil ay pay yudul jeex diñu indil contenté borom bi diñu indil ay daraja bokk na ci tabax jak yalla baxé nga am alal nga tabax jak wala nga participer ci tabax jak ci ndax sunu yalla sallallahu alayhi wasallam neena kep ku tabaxal yalla jak fekk yalla rek tax a na nga xamne yalla dina la tabaxal keur ci aljanna hadith bobu imam al-bukhari ak muslim deppo nañ ci yonent bi wax fenen mune kep ku tabaxal jak fi dañ koy firé ku participer ku def khalisam ci jak lu tollo valeuru pitax amna picc bu nu rok pitax xawma nako wolof di waxe ñun pular ñu ko wax mbonno mo gëna tuuti pitax mais ño nu ro couleur ak lepp bobu njanaaw bu ndaw bobu sunna sallallahu alayhi wasallam mu ne ku féré ci jak lu toll ni valeuru taggu njanaaw bo tag bobu moy tag ngir nen ci ay nanam di len bof ba ñu dal di jox mu ne koku yit imam ahmad mo netti hadith mu ne koku yit yalla dina ko tabaxal keur ci aljanna ah mbokk yi keur ci aljanna ah taggu pitch bu toll ni pitax wa lolu ndax jarna 100 francs dede ndax jarna 25 francs dede defana ku woron diko jaay sax bo moy sul dañu ne ki xeyna xel mi dafa commencé soppeku du jar dara mi ngo lolu nak boko defé yalla mi nga xamné amul dara luy xew ci absence neena pep bi gëna sori ci bir souf amul seconde buy passé ludul mangi yeb famu nek ci leungum ba ak ban position la nekké wa kon luñu def ci kaw souf ci mi ne jak té du faté
té bu ëllëgé do ko ric kon mbokk yi occasion ba ngi nonu sunu kanam kon nañ ci gor golu ndax ñu jëri yamul fofu li moy tabakh bi ak participer ci bokk na ci occasion yi moy fadlu dhahab ilayhi li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam man tatahhara fi baytihi muy ben summa masha ila baytin min buyutillah muy ñaar li yaqdi faridatan min faraidillah muy ñatt kanat khutwatuhu ihdaha tahuttu khati'a wal ukhra tarfa'u daraja amna benen riwaya muné wal ukhra tarfa'u lahu daraja rawahu muslim ngeneeli dem jak xam ngeen ne yanante bi muy lim ni ñu yalla filmele besu yawmal qiyamah bes bu ñang bob guday bi rek doyna ñang tangay bi liri dañuy bijaaw nit ñi dañuy ñak bay lap ci seenu ñak bi yanante bi di lim ñi yalla di ber duñu fekke tangay bi mu defal len ay turbine yu sedd togay yu noy lim na ci wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid ko xamne xolam mi ngi wekku ci jak sa yu fa joge rek mi ngi xalaataat heure bi mo wara delu ci comme ni ñun ni suñu xol wekko ci fañuy liggey bo wacce tay ya nga xalaat suba heure bi ngay xeyaat bu de sax ku mana nelaw nga di nga ur réveil bu lay ye bo amul réveil di nga ne mer bu gëna yew mana yewutel nga ne ko bo yewo yema sa carrière yeb nonu la bes bu ne ah mo ne ko dem nak ba mel nonu ci jak nga xamne yowit feg ngant teyewula sa xela nga ci jak bu waxtu bi joté rek bu jégué rek nga gawantou préparer dal di demat mi ngok mo ne koku de lolu moy ñooñu yalla daf leen di yobbu ci turbine yoyu kon dem ci jak lu am solo la yoon bu nek dafa am ay prime sunna sallallahu alayhi wasallam neena kep ku lap ci sa keur amna riwaya ñu ne bo heure bi nga jëlé satal rek di dem ci wano wa ngir préparer dem jak rek yalla deene malaaka bi contour bi ñuy bind sa tiyaba yaangi julli nga xamne mi ngi warona démarrer bo kabaré day ñu ne contour bi na tak ba jaangi kabar na ba yalla jappé na la ne kabar nga te yow ya nga jëm ci douche ba lila yëkëti moy da ngay dem wajal japp solo genn dem jakk ja contour baangi daw ngay japp nga nek ci douche bi bo paré contour baangi daw ah ngay japp bo paré contour baangi daw nga sol sa yéré ngay genn di dox di dem contour baangi daw rek ba nga dugg ba nga kabar ba julli ba selmal contour bi soga arrêté lolu benen ngeneel la ci dem jakk mais bi mu ne ko wajal ci ginaaw lolu mu genné jëm ci jakka ja ben jakk ci jakki ngir mu joxe ben farata ci farata yi koku de jéegom yoyu muy dox bu sekké jéego bindal ko tiyaba mu sekki jéegu ñu faral ko bakkar ñu sekki jéegu ñu yëkëti ay darajaam fa yalla mi ngo lolu had imam muslim moko solo bokk na ci ngeneel yi ci ngeneel yi jakk yi moy ngeneel yi julli ci mbolo encore waaw ngeneel yi julli mbolo ci jakk ji abdullah ibn umar moñu ko netali moné anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal salatul jamaa afdalu min salatil fardhi bi 27 daraja rawahul bukhari wa muslim moné ki julli ci mbolo ca jakka ja waaw imam ibn qayyim moné moy ca jakka ja du nga inviter ay nit rek ngeen nan sen ataya ba takusan jot ngeen ay mbolo lañu waaw ñi sante ba lélé ñu def ko jakka ji né hayya ala salaam ñu lay ñun mbolo lañu way ana kon jakka yi tepp ndax kër gu né amna mbolo sa jabar nga fa ak say doom ñu lay mbolo lañu ñu julli fi mais ku dem ca jakka ja
ah koku lay waxal mune koku bu demé julli bi dinañ ko notel ak yima wax légui yeb plus nak yalla ne ko nañ ko bindal jullina ñaar fukki julli ak jurom ñaar mana ben bi ak 26 moy 27 waaw ñun légui alhamdullilah légui du yag ñu julli juma dinañ am 27 juma ma sha Allah lolu mbaxuk yalla ak xewelam lolu moy sunu jakk yi mais amna ñetti jakk yo xamni ci adina bi ah yoyu benen bir la yoyu da ngay am 27 yi ba pare yalla doublel la lenen ay way ma ñe ña fa dekk ña nga xamni ñu ngi melnu ci jakk yo comme ni ñu mel ci jakk ji ba sunu jakk carte yi ah moy jakk bi kaaba gi samp an salaasal muné bo fa julé dinañ la bindal téméri junni waxtu plus nak 27 yi 27 yi kay ñom bokk nañ ñoko ak ñepp mais nga am téméri junni waxtu tay ñafa nara ñay julli juma comme ñun buñu paré selmal dinañ am téméri junni juma plus juroom ñaar yi ñu bokk ak yeneen yi lolu moy jakk bi sambu ca makkatal mukarram jakkam bi nek medine neena bo fa julle am nga benen prime junni waxtu junni plus 27 yi lolu moy medine waaw ñettel bi moy jakk ji nga xamne tay ñu ngi len di togn te moy masjidul aqsa bo fa julle am waxtu am nga juromi temeri waxtu jak joju nga xamne yahudi julit yoy dekk fofu ñu ngi len di bondu khatal gis ngeen même president bi daanu bi jité won amerique dem na ba xotti li aduna bi terelon ne dekk bobu nga xamne fala jak ji sampu na nek capital israël dañuy naan ñom ñoo fa jëk dekk dañuy fen neena ñu dekk nañ fa lu jitu junni at bala ñi yonni isa ibn maryam di juddu waaw junni at wante dañuy fen tare bu wër wonena al kanaaniyun ñoo arab lañu dekk nañ fa lu jitu ñetti junni at bala isa di juddu dekk bi di dem moy Palestine nga xamne fa la mbir mi nek nga xamne xolu julidi ni ñu nekké ci ñetti jakk yoy momit mom ci la bok nga xamne sa yalla mi saaru lem suratul isra mi ngi netali bi mu ne yonent bi nako jibril indi mu jox ko julli juromi dafa tuddu départ bi moy masjidul haram ca makka escale bi di masjidul aqsa bi nga xamne liko wër yeb lu barkel la fa la déparé outil ginaaw juroom ñaari asaman yi kon yahudi bu neene buñu ne ñoo fa jëk dekk dañuy fen ñoom sax saxal nañu junni bu jëk bu jitu juddu isa mais al kanaaniyun nga xamne ñoom arab lañu dekk nañ fa lu jitu ñetti junni at bala isa di juddu mi ngo kon ñoom wote bobu fen la yonent bi juddu mag am 40 ans ñu yoniko moy wote ci l'islam di tasaro mi ngo l'islam di tasaro mbok yi ba yonent bi joge fi ñi coloniser won Palestine jamono yoy moy persi ak romain ñoo seddo won adina bi comme ni occident jamono colonisation ni ñu seddo won sunu rew yi ak rew adina bi yeb nga xamne lañ ca def mo fay wey bobu persel ak seen nguur gu tar gog ñom la won l'islam di yaatu abou bakri wutu abou bakr joge fi omar ibn al khattab wutu mu préparer armée bu reuy yebal ko fofu ci njital abou ubayda amir ibn al jarrah ñoñu di xare ak ñom lu wara nek ñent wër ba nga xamne armée persi daw
sen bour manatul dekk mu daw outi pers mu dess armée yi nekkon ci sen bir tata abu ubayda ak armée mu wor len yenen armée yi ñew ñu len di soti ay flèche ñenti wèr manu ñu genn ba ñu jébul wa ñu jébul ben labbi mi ngi won ci bir ñu ne ko ñaanal julit yi malgré jamono yoyu bu jafélé jamono yi tawla sedday nees bi di wacc mais julit yi deugar ba ñom dañu mujj jébul ñaan ñek nañu waxtaan ñu déggo abou ubayd bi mu déggé lo mu ne bismillah té nga nay gaay ñew gaay ñaan waaw la ngeen bëgg ci ñun ñu ne ñetti mbir rek ngeen tuup ñu yamo liñu war leen liñu am ngeen am ko wala ngeen nangu nek ci suñu suuf di joxe impôt du ngeen dimbali keneen benen suñu non wala bu ngeen nangul ñette yoy mom ñu xex ak yeen ba yalla ubbi dekk bi yalla jox ñu ko comme ni mako joxe yenen comme ni mu ñu joxe yenen goxi c'est labbe bi nak a ne ñun de xamna ñu mënatu ñu dekk xarabi xex bi mom mënatu ñu ko dekk waaw impôt bi torox ta la légi dal mon nañu d'accord ñu déggo ñu ték nganaay ngeen ubbi dëkk bi ngeen yilif ko ména ñun dafa am li ñu jang ci suñu téré amna ben way ben kilifa bu nara feñ jang nañ ci suñu téré koku bu ñëwé ci jamono mo xam dafa waxtaan ak ñu mo xam xaré la ba ñu gis ko mu leer nañ ko jébal dëkk bi labbe bi ne nak yeen ñi ñepp may xol mandar gam neewul ci yeen waaw ñu ne ko abou ubayda ne waxal koku nu mu mel waji wax waji ni mu mel mu ne koku moy suñu khalifa tay koku moy omar ibn al-khattab tay suñu yonent di muhammad sallallahu alayhi wasallam koku weyna abou bakr wut na ko weyna tay omar mo tok ci khilafa bi mo ñu yebal melokan yi nga wax mengo nak melokan Abu Ubayda bind Umar lettre waji ne bu ñewé ñu xol ko muy mandarga bi ñu jox ko ciabi dekk bi muy lif ko nonu la Umar joté lettre bi diso sahaba yi dal di départ tagu nak dem julli ci jakk ji yonent bi xolaat ñaari xaritam yi teud mu dal di départ bi mu aggé bi mu ne ciep rek waji ñew xol ko lepp ne ki la non lañu ubbe dekk ba kon dekk bi duguna ci l'islam tay bo yahudi ne do l'islam dañuy tiaxan kon ci lañu ubbi dekk bi nek l'islam jamono jure nak nonu li croisade yi fexé xex ak yoy ba ki mais day dem di ñewar rek tay jamono colonisation nga xamné koku ñu wax Belfort nga xamné ministre des affaires étrangères la bu bokon ci Angleterre nga xamné jow jamono yoy jamono colonisation la mi ngi melnu niñu France colonisé won bu né won benen xet kay len ma daggal len ben bëreep ci Sénégal manuñ ci dara toñel la mom mais manuñ ci dara ñomit lolu la len ministre bob ginaaw bi mu déggok wa occident di Belfort bob mu yux mu né yahoud yeb nañu ñëw daggal na len place ci bir Palestine toñel la buñ ci yamone sax comme toñel la bo xamné ñi am doole ñoko teural mais ñu yam ci mais nak ginaaw biñu dekké bës bu né ñuy yok waaw li seen bit moy jakk ji nañ ko nangu mabbako li ñu wax haykal Suleyman leb yo xamné du deug nana ñu mi ngi suulu fofu ñom ñoko mom dañu bëgg mabb jakk ji genné ko sampat ko mo nek sen diiné ñom yahudi kon li jakk ju am solo bo mu nga xamné bo fa amé ben rak moy juroomi téméré rak mota mbokk yi nga xamné yalla baxé na len même nguur gi ñu ngi amal ay organiser ajbi ñuy aji makka am yenen julli yu dajole di organiser di yobbu nit ñi hujjaay way nañu xamne it fofu it ci la
Nous avons organisé les temps, nous avons dit que nous avons ziaré de Jérusalem. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit la tu chadu rihal amul fen fu jaranga préparer tukki lolol ci ñetti jakki moy masjidul haram masjidul aqsa ak sama jakki ji di madinatul munawwara kon toñel la mais gis ngeen yiw wi fa yalla def ñeel julit yi gis ngeen tay julit di dem fay dem ñafa dekk di julli ñu fekk len di len ray fekk len di len bondu xatal yalla nañu yalla may deg ak top الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أيها الإخوة ما زلنا في الفرص الخيرية التي جعلها الله للأمة في المسجد ومنها أيضا صلاة العشاء والفجر في المسجد لقوله صلى الله عليه وسلم من صلى العشاء في جماعة المسجد فكأنما صلى نصف الليل ومن صلى الفجر أي الصبح في المسجد يعني في جماعة المسجد فكأنما صلى الليل كله كوكي بنين جن اللي بيتي يوكو لولو جاكيب mone bulla yalla baxé nga julli gé ci mbolo ci jak am nga gé bi ak li ci bok yépp mais am nga benen prim yalla né bindal len ko fanan julli genn wala goudi gi yow da nga selma rek def sa saha dem teud da nga son ñu bindal ko fanan julli goudi gi yépp yalla mo bax mbok yi mone yalla baxé la suba jotat nga baña tardé ci nga ñëwaat julli waat suba ci mbolo mi yalla sallallahu alayhi wasallam ne ñu bindal tiyaba ku fanana julli guddi gu yépp mi ngo ayyuha al ikhwa fa fadailul masjid binisbati lil muslimin kaseera jiddan lizalika najidur rasul sallallahu alayhi wasallam lamma wasala al madina fi hijratihi fa awwalu ma fa'ala huwa ta'sisul masjid وقال احب البلاد الى الله مساجدها مبوكي كون غنيلي جاك برينا لول نيل جوليتي لول موتاخ يونتبي بيمو ني تيب مدين لامو جيك سامب موي جاك ميغو دا نا واخ ادنا بي ييب يالا كو موم مي داغيد ييمو غنا بوغ موي في جاكي سامب kon nak fi yalla gëna bëgg bu la yalla baxé nga fay dem toujours juroom yoon wala jot ngant rek mo lay téyé lolu sante yalla occasion la nañ ci gor gor occasion bu ñu jégué la lool nañ ci fam nañ xam ngeen né jakk yi bu xasse taxaw féré yi day wé rek té yalla mom jakk yi la né man mako mom kon nak nay ñu bayyi xel ci jakk yi suñu xaalif na ci dem occasion la bo xamne ëlëk buñ ko rëccu ëlëk buñ ko rëc aljanna buñ la waxé la ca ne nenañu de fiha ma ala aynun ra'at wala uzunun sami'at la nek ci aljanna ci lu taru bot ma su ko gis mais da ngay jël ci pays yi gëna développé yi mujjé di créer li gëna taru ci ay meuble ci ay tabax ci ay yéré ci ay auto ci ñoñu lañu gissoon ñi mujjé ci adina bi nga xamné développement dem na ba ak ci ñombaxtal ga bo la nek ci aljanna bo masul giss lu tarono naka nonu lu neex ci nopp mas ko deg bay sax lélé xol xalaat lo xamné kenn manuko kéré moné li nek ci aljanna ci xéewal xol masuko xalaat fofu na nga xamné nguur la ba abadan occasion jak ci la bok ñu gor gorlu ci ñu am lolu yalla nako yalla yombalal allahumma salli ala muhammad
وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة